ayca kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax Amady Ndiaye kon gëstu bis bi bu fekkee noppi nga man noppi naa te auditeurs yi ñoom itam noppi nañu bu ko defee ñu tegal leen ko rek muy ñaareelu tomb bi nag xam ngeen fii maa ngi jeexale woon bii passé ci ñetti tomb yi sëñ Tuubaa tomboon mooy ci gàllaajug tul gi léegi nag yan ak yan la foofu lañ tàmbalee ñu topp ko nag ba mu jeex gisu tey bi nag dafa am solo am importance rawatina nag ci kilifa yi diine yi ca fin ba ñoo ko moom la leen sëñ Tuubaa waxoon nañ ko bàyyi xel Amady kon ñu déglu gisu bis bi buñ noppee continuer waxtaan bi. RFM gëstu bés bi. raditu billahi rabba wa bil islam diina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula. tuuba li saxsin bi qad kaana mu'tasima. ba tey bokk na ci dénkaane ku tedd ki di Seexul Xadim mas naa julli si ci jàkka ji ci biir njaarim gannaaw buñ jullee jullik suba ba noppi ku tedd ki ne leen ba biddantewu leen ñu ne tekk mu ne leen ndaw lu bëgg wërsëg day daawu ko def dama leen a bëgg a jox gàllaajug tul ne leen tulkat mooy der bu dëgër tey ndaw daan na ko itteewoo daal di tomb ñetti tomb ne leen lii moo di gàllaajug tul daal di jël baaram bu tedd ba moom Seexul Xadim teg ca tomb bu njëkk ba daal ne bol def kenn lu bon ñaareelu tomb ba bol wax kenn lu bon ñetteelu tomb ba bol yéene kenn lu bon tegaat baaraam ba ca tomb bu njëkk ba daan ne kon ku la def lu bon mi baa mu wax la lu bon mi baa mu yéene la lu bon mi ci kawam rek lay këpp ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim nee na gàllaajug tulangoo ko ci jàpp da nga mucc fii ci àddina da nga muccit ëllëg yomal xiyam ba tey bokk na ci dénkaaneem yooyu moom borom Tuubaa njaarim Sëriñ Tuubaa mas naa toog ci Jolof daan ne li ko dale fii fi Jolof ba fa gën a sori ci Saalum ñi bëgg lu baax ñi ngi ne gàññi lu baax te leen ticci baamtu ko ni li ko dale fii fi Jolof ba fa gën a sori ci Saalum ñi bëgg lu baax ñi ngi ne gàññi lu baax te leen ticci baamtu ko ba mu ñetti yoon ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim ne ndax xam ngeen lu ko waral ñu ne tekk Sëriñ Tuubaa ne leen yàlla suñu borom dafa bind lu baax bind lu bon bam leen di wàccee ci kaw suuf lu baax ni duma ànd ak lu bon itam ne man mi it duma ànd ak lu baax yàlla suñu borom mi leen bind ne man itam duma leen boole doomu aadama nag ne cëpp ci kaw suuf ci ak copteem fas yéene boole lu baax ak lu bon ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim nee na ndax xam ngeen boole lu baax ak lu bon nuñ koy misaale ñu ne ko déedéet Mbàkke mi ngi mel ni ki rab bu ngunoom ba mu fattatare ci ngunu nag yarkatu ginaar yi daañu ko xam Sëriñ Tuubaa ne ki rab bu ngunoom ba mu fattatare mu jël juróom-ñaari muusi siiru dugal ca biir tëj nee na xëy di dang-dangi ba am lu mato ginaar mu jënde ko ginaar ñëw ubbi ngunu la dugal tëj ne da koy yar ak muusi siiru ya ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim nee na kooka day bu demee ba ñëw bu ubbee muusi siiru yi ne jaww la fay fekk ñu lekk ginaar ga taxaw di ko xool ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim nee na ndax ma misaalaat leen boole lu baax ak lu bon nu mu demee ñu ne ko aha kay Mbàkke mu ne mi ngi mel ne ku ñuy naw ci bëri yére te mbub mum summi rek teg ca taal bi fa muy mujj rek nag mooy rafle ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim nee na boole lu baax ak lu bon nii la demee ba tey bokk na ci dénkaane ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim di bàyyi Cheikh Saliou Mbàkke am na ku mas a toog di waxtaan ci keesug sëriñ bi ba tudd Samba Lawbe Fall mi doon buurub Jolof ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim dal ne tëll ne ana kan moo tudd buurub àddina bi fii fi sama kër ñu ne tekk am ku ne ko Mbàkke mën a de mu ne ko ana nga ci jublu mu ne ko Mbàkke day dafa doon xam-xam yu ñu baaxoo doon ko waxtaani rek ñu waxtaan ba di ko tudd sëñ Tuubaa ne ko sa xam-xam bi lim mën a yàq ka bëri daan ne ko kaay fii ma wax la lan moo tax suñu borom bind làmmiñ ñeent rek la ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim di bàyyi Cheikh Saliou Mbàkke daal ne ko ñeent yi moo tax suñu borom bind làmmiñ muy tudd yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle lu baax ak tere lu bon daan ne ko képp ku weesu ci làmmiñ ñeent yi dangaa mel ne ko fekk junjungu buur ne ko ndax xam nga junjungu buur mu ne ko waaw Mbàkke junjungu buur mooy ndënd la muy denc ca wanagu biiram bu buur soxla ñu génne ko dem ba ca penc ma juti ko fa rëkk ku ko dégg xam ne buur a woote sëñ Tuubaa ne ko waaw kay yaa ngi mel ne ku fekk junjungu buur gu mu denc ci wanagu biiram nga génne ko dem ba ca penc ma nga di ko fa rëkk te amoo ci ndigalam ne ko bu la buur jàppee lam lay def du ko def loo kenn moo koy defal boppam sëriñ Tuubaa ne ko képp ku weesu ci làmmiñ ñeent yi itam bu la yàlla jàppee lam lay def du ko def loo kenn moo koy defal boppam ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim di bàyyi Cheikh Saliou Mbàkke dafa mas a am ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa di ko ñaanloo Sëriñ Tuubaa ne leen ndax xam ngeen ku bëgg a dem sawara
ak ku bëgg a dem àjjana naka lañ koy xamee ñu ne ko déedéet Mbàkke daal di kontaan lool jàpp ne Serigne Touba daf leen di wax ay xarbaax Serigne Touba ne leen ak yomba xam jëpp jëf joo xam ne yaa ngi ci te bu dee ne woon asalaamu aleykum nga ne ko wa aleykum salaam bismillah Serigne Touba nee na yoonu àjjana ngoog daal di jël baaraam bi joxañ fa ca des na jëpp jëf joo xam ne yaa ngi ci te bu dee ne woon asalaamu aleykum nga ne ko may ma tuuti jëkkaguma Serigne Touba ne yoonu sawara ngoog ak yomba xam moom la waykat ba di Serigne Bay Jaxate doon wax naan koy mooy te bëgg àjjana loolu yi mu bëgg jomb na loo xam ne lii nag jomb na ab dafa koy bëgg ndaxam doxoo te bëgg raw ku ne jëfoo te bëgg am lu ne sonnoo te bëgg gën ku ne du mën a am na nga ko xam te yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne ngir sàkk nag dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu ca jëm ngir moo di aw yoon dëkk mu nit soobum ngiram te taxawul dana ca dem yàlla li lee dig dogalam te kenn du dindig dogalam ajjana ak topp ca jëm sawara ak mooye ca jëm yaari barab yi boo ci jëm dalal di soobu am ngiram noonu la ko waykat ba di Serigne Bay Jaxate waxe woon ba tey bokk na ci dénkaaneem yooyu moom Seexul Xadim Serigne Touba mas naa woo Serigne Maxtaar Binta Lo ne ko Maxtaar Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu ma leen wanee ginnaaw baa du ngeen jaamu xërëm Serigne Maxtaar Binta Lo ne ko Mbàkke ana nuñ lay xamee ba noppi di jaamu xërëm Serigne Touba ne ko Maxtaar Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu ma leen wanee ginnaaw baa du ngeen jaamu xërëm Serigne Maxtaar Binta Lo ne ko Mbàkke ana nuñ lay xamee ba noppi di jaamu xërëm Serigne Touba ne ko Maxtaar Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama ne bu ma leen wanee ginnaaw laa wax baa du ngeen jaamu xërëm Serigne Maxtaar Binta Lo ne ko Mbàkke ana nuñ lay xamee ba noppi di jaamu xërëm Serigne Touba ne ko Maxtaar Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga jaamu xërëm gii ma leen di tere Serigne Maxtaar Binta Lo ne tekk Serigne Touba ne ko mooy bu ma leen wanee ginnaaw képp ku sant sama sant wi mooy ñi sant Mbàkke wala képp kuy daraja woo ci sama daraja ji moo xam santoo Mbàkke waaye yaa ngi dund ci darajay Serigne Touba Serigne Touba ne ko kooku day mbooloo topp ci ginnaawam mu leen di digal ñuy def di leen di tere ñuy ba te moom yi li ko yàlla digal defu ci dara li ko yàlla tere itam bawu ci dara Serigne Touba ne ko Maxtaar Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko topp kii mooy jaamu xërëm ne ko Maxtaar Binta mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga ëllëg yomal xiyaam fu ngeen bokk jëm mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko fa suñu borom doon yóbbu ñoom Aboo Jahlin ak Umayya tum Xalaf moo tax kon mbokk yi li ma tabayi xel muy aw sant ako askan du daraja dëgg moo di ak ragal yàlla ak sa ci RFM